dalal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Aliou Vision gars yi tey ñoo ngi suñu 5e épisode de série Illustrator bu fekkee niveau nga si chaîne bi maa ngi lay invité à ce que nga abonné parce que notification yi te tamit bul fàttee dem seetaan vidéo yi nga xamante ni si mën nañu mujjee def pour que nga mën a comprendre vidéo bi ñu nekk di ko def kon fii lay xewee ci Aliou Vision on y va ñu dem. da nga ñëw fii en couleur nga def ko li nga xamante ne si mooy contour. Voilà ñu continuer. Voilà ñu teg ci point bi fi mu ñu indiqué. Voilà ñu zoom boo xam baax na c'est bon def ñu ñëwaat fii tegaat ci point bi point de départ bi. Voilà gis boo xool defal nañu fii sànq benn ligne diggante bi boo gis na ligne bi pour wan que ni gis na ligne baa ngi nii di feeñ. Voilà ligne bi wan que ni ñu ngi ci kii bu baax bi alignement bu baax bi. Voilà léegi boo xool fi contour nañ ko defoon dañ koy delloowaat ko delloo ñëw def double clic daal di changer couleur bi rouge lañu wax dañuy sélectionner rouge des ok avant excusez-moi dañuy def vert ba pare sélectionner li nga xam ne su mooy kii bu pare ñu tracé daal di ñëw fi ma léegi benn rek ñëw def rouge moo gën a gaaw. Voilà loo xool sax des na fii mais li pixel bi la moo tax ma bàyyi ko noonu rek mu absenté noonu ci ginnaaw. Voilà léegi kii pare nañ ci moom dañ koy verrouiller ndax pare nañ ci moom te ñu ñëw ci beneen kii bi bande bi suuf ak bande bi suuf dañuy defaat même chose da nga ñëw def fii dafa contour ba pare daal di bës P ci raccourci bi indi ñu plume bi. Voilà ñu teg voilà yéen a ngi gis. Voilà fekk na point bi ñu indiqué na point bi ñu génne ñu zoom ko
voilà fu ñu paree yenn point bi génn ci digg bi pour wan ni ko ni ñu ngi ci milieu bi génn. Voilà fu ñu teg baax na la indiqué quoi voilà non bi baaxul il faut que ñu dugg tuuti mu gën a normal voilà ñu wàcc ci voilà teg point voilà tegaat ñu yéegaat encore hop daw na de voilà c'est bon allez na na fii dañuy ñëw fii ci digg bi teg nañu point bi indiqué nañu ñu ngi ci digg bi net moo bi suuf ni aligné nañ gis nga da lay wan ne que ni aligné nañ so ñu ñëwaat fii voilà ok voilà boo xool fii normal léegi normal léegi dañ koy reprendre wala ñu dem fee sélectionner lu ñu ci supprimer ko dañ ñu ko supprimer parce que luñ ci yàq rek après mooy loolu normal dañ koy reprendre waat dañu defaat p voilà bu ñu defaatee p moo tax boo ñëwee da nga war a zoom di dézoomer pour que ngay gën a gis ngay def voilà boo xool fii baaxul dañuy defaat arrière ñëwaat tegaat voilà voilà gis nga léegi dañuy dézoomer ñu teg point zoom c'est bon ñu ñëwaat waataat dézoomer waat voilà ñu dézoomer encore pour mën a teg fii sax fii nañ defee erreur bi dañuy ñëw teg zoom xool ba voilà baax na ñëwaat tegaat par côté voilà gis nga dañ ko xool toppalante aligné nañ ñu yëpp dañ nekk côté yëpp ba pare voilà ñëwaat tegaat point de départ c'est bon léegi jaan ñu ñëwaat defaat fii v suñu v sélection de rek daa def bi léegi boo xool rouge am nañ logo bi léegi noir la bëgg mu nekk dañu ñëw sélectionné ko de sélectionné ñëw sélectionné waat ko pour que mu mën ñoo indi contrôle bi voilà ñu def noir gis nga voilà léegi dañu verrouillé ñaar trace yi ak dindi image bi léegi image bi moo nekk nii voilà image bi moo nekk nii boo xool gis nga mais lii la ko bëggee moom léegi boo xool reprendre waat nañ logo bi même chose teg changement bi mooy que ni rouge noir la bëgg mu nekk def nañ ko rouge noir léegi logo bi pare nañ ci dañ koy supprimer voilà léegi dañ koy boo xool fii bu nekk outil bu forme la gis na dañ ko boole da ngay def ni boole leen sélectionner leen def clic droit associé léegi boo associé benn lay nekk gis na associé la léegi boo ko bëggee dindi nga ñëw fi nga def annuler édition annuler déplacement laa mujjee def moo tax man su ma annuler déplacement bi gis nga man ni sax day yàgg wala nga def double clic rek daal di dissocier mu daal di dem voilà léegi dañuy def dañuy ba shift wàññi ko pour que mu bañ a déborder voilà léegi bii paa moom dañuy bind tur bi léegi dañuy def cosité daal di def majuscule la tur voilà léegi bind nañ suñu texte pare bloqué shift zoom suñu clavier zoom ko léegi agrandir suñu texte voilà ñu ngi bind ñoo xool usa hop attention fàtt naa parce que shift bi gis na gars yi ba ne fàtte shift bi boo ko bàyyee rek mën ngaa déborder li nga xam ne écriture bi daal def nii voilà léegi li M la ñu bind usa bi dafay nekk Moussa lay nekk léegi ñëw caractère ñu ñëwee caractère par caractère voilà léegi ñu def i impact incha allah ndax pour mu gën a génn ñu ñëw fii espacement ñu def 100 xool voilà 100 baax na ni voilà 100 baax na ni ok léegi moo des
ñoo war tracer suñu bànn bu rouge pour séparer bind bi ak kii beneen mot bi war a ñëwaat ci suuf. voilà léegi ñu def ñu tracer rectangle wàññi ko mu sew. voilà def V nga xool noir la ñëwee par défaut léegi rouge la war a nekk nee na ak client bi mu la def loo rek boo koy defar tamit mën nga ko proposer say kii mais li mu bëgg rek tamit kenn mën ci dara da nga defar ko en rouge. voilà gis nga léegi nekk na en rouge léegi dañuy sélectionné waat texte bi CTRL C CTRL V daal di bind le gamin. c'est un gamin ay jeu vidéo lay def quoi. voilà de Cette toujours Cette bi nga fàtte. voilà ñu ñëw teg ci suuf texte bi daal di zoom couleur bi i moo def te rouge bi. voilà def V ñëwaat caractère ñu ñëw caractère yokk ko espacement bi 100 la ñu def 150 xool lu ñuy am ba ko pare normalement ba léegi dafa ndaw. voilà léegi bu ñu ko defee 200 dina baax nga xam dina normalement war naa mën a ñëw ba côté bi léegi ñu def 200 ba ñu ajusté ko 200. voilà voilà léegi ñu ko ajusté noonu laa jël ko tuuti. voilà hop attention te ñu xaw ko ajusté waat normal. voilà gis nga voilà gis nga léegi am nañ ci logo. léegi logo bi nañu sélectionné logo bi xaw ko agrandir tuuti bul fàtte shift bi pour que mu bañ a débordé wu. voilà pour que mu bañ a mën a am benn erreur. ñëw place bu gën a génnee li nga xam ne mooy taal bi ba léegi boo xool normal. voilà léegi dafay nekk Moussa le gamin logo bi simple na rafet na deux couleurs yi nag la choisir rouge noir. voilà léegi logo bi yëpp ñu ngi jël boole ko daal di koy liggéey suñu kii nga xam ne mën nañ tracer yoon fii couleur yooyu teg ko ci xool différence. léegi da ngay defaat ni boole associé leen jeex na léegi logo bi yëpp tout ça nekk na benn ko jëlee tamit benn indi suñuy kii ñu tracé woon. voilà ñu def CTRL C CTRL V CTRL C CTRL V rek nañuy def. voilà CTRL V encore teg suñu 4 angle CTRL V ajusté normal rek. voilà kiiwul nii sax mais xam nga rek c'est juste des exemples rek. voilà ñu see gën a mën a jël suñu temps mais ñuy bañ vidéo bu gudd c'est trop. voilà léegi teg nañ 4 yi bokkul dañuy def ñu sélectionné kii bés i raccourci i jël couleur c'est bon defaat bi ñu jël kii def i jël couleur bi defaat bi jëlaat bi raccourci i plus ñu jël blanc saa yi yooyu lañ ko bëggee woon. voilà boo xool sax des na fii tuuti mais voilà c'est bon mujj naa normal sax jël image bi def ko disposition en premier plan. voilà léegi dañ koy ñëw ajuster boole ko shift ñoo teg. voilà léegi CTRL C CTRL V ñu nekk ñu teg ko fa gis nga aligné ko defaat CTRL V ñu xool bu ñu tegee suñu différence fond ñu différencier fond yi gis nga li ñuy am. voilà c'est bon nañ supprimer yi nga xamante ni tuñ ko dara instant yi supprimer. voilà gis ngeen logo baa nekk nii léegi reprendre woon nañ ko léegi
dañ def contrôle V logo bi dañ soxlawaat fii dañ ko tege ni en dehors ñu xool ñu zoom bu ñu zoomé gis nga pixel bi ñu daan am fee dootuñ ko am fii léegi logo dañ koy enregistré en PNG parce que bi en JPEG la woon quoi léegi gis nga dootoo gisati li nga xam ne mooy point yi amoon ci kii bi dootu ko amati léegi dañuy indiwaat logo bee dañ ko dem importé waat fichier importé ñu importé waat logo bi ñu importé waatee logo bi ngeen xool logo baa nekk ni dañ ko zoom gis nga da ngay gis ni dafa am ay pixel voilà pixelisation yëpp dinañ si ñëw après ci yeneen vidéo voilà gars yi tey nag li ñu indi doon j'espère que vidéo bi neex na leen fàtte abonné gars yi abonné leen bu baax di aimer di partager waaw di gën a mën may doole pour que ñu mën a avancer ci vidéo yi di leen jox dig daje épisode 6 fii nañu yem ak yéen ba beneen yoon jaa ngeen jëf